salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu vidéo bi dañoo bëgg a ñëw ci lancer suñu application maanaam comme créé nañ ba pare mais defaguñ benn test tey dañoo bëgg test suñu application bi xool baa xam dina marche wala dina indi erreur voilà léegi pour def loolu dañuy créer benn fonction def launch par exemple app ok ñu bañ ko jox benn argument. Premièrement dañuy def blockchain benn variable blockchain lañ ko tuddee par exemple ñu def ko liste voilà parce que liste lañ nekk di créer make change block yaa koy appelé fii voilà mooy fonction bi nga xamante ni mu ñuy créer suñ première bloc léegi ñu daal def previous block maanaam bloc précédent bi mooy ban ñu def blockchain loolu yomb na ci liste parce que liste buñ ci accéder dañuy def index bi maanaam premier élément ci liste bi moom moo am index 0 voilà léegi ñu def nombre de bloc par exemple mën nañ ñëw fi ñu def bloc 1 2 2 2 2 3 4 5 6 daal koy bind mais day bëri te programmation dafa ñëw pour yombal ñu affaire yi Python andi ñu benn lu ñu naan boucle for ok bon mën nañ ñëw for i item par exemple in range fonction range day jël ñaari argument par exemple fi muy commencer compter ak fi muy yem léegi ñun dañoo bëgg créer 20 blocs voilà moo nekk nii léegi in range 0 ba 20 maanaam 20 blocs lañ bëgg créer léegi bu compter pare ñu def bloc égal ñu jël suñu classe bi daal koy instancier waat fii premièrement lañ soxla par exemple previous bloc beneen bi ñu soxla data ok mooy données jël nañ bloc précédent bi données yi bon xam nga jox benn simple donnée rek jël simple data voilà bon comme lii guddul mën naa ko def ci benn ligne pour mu gën a neex a lire ok def ko ci benn ligne je pense que mooy tax mu gën a neex a lire ok voilà léegi comme ñaari rek la mën nañ ko def ci même ligne bi ok léegi à chaque fois bu itéré daf ñuy jox bloc suivante bi voilà léegi bloc suivante bi moom mooy nekk lan def ni blockchain point append voilà append benn fonction la boo xam ne dañuy may ñu ajouter élément ci liste ok bloc léegi fii nii dañoo waroon am na beneen fonction buñ créé woon bu gérer lii moom mooy créer bloc yi moo nekk nii kon jaratul ñuy appelé waat suñu classe bi mën nañ ko utiliser fii direct ok ñu def ko fii ok ñu def ko nii voilà c'est bon voilà léegi point append léegi bu yokkee pare ñu récupérer waat bloc précédent bi moo nekk nii jox ko bloc bi ñu am fii nii voilà léegi ñu def print pour ñu afficher ok léegi damay formater message ba tey par exemple dama bëgg a def par exemple bloc bii nii bloc ok bind benn message bu ndaw a été ajouté à la blockchain ok à la blockchain defaat beneen message de print daal koy formater aussi pour récupérer le hash daal def hash ok ñu def fi variable bi def bloc point hash ok léegi ñu lancer application bi xool launch app par exemple application bi fii lañ koy lancer point d'entrée baa ngi nii ñu lancer xool lan lay indi voilà VS Code mu nekk éditeur boo xam bu simple la bu neex utiliser da ngay ñëw rek nga def kii par exemple run Python run current file run selection line mais am na benn kii bu intéressant run current yow ok run Python file in terminal moo nekk nii nga lancer application bi am na erreur en syntaxe ban ligne 50 voilà erreur moo nekk nii ok léegi dindi nañ erreur boobu ñu xool lu ñu indi voilà mun la attribute error non type object has no attribute index voilà pourquoi loolu parce que suñ premier bloc bi
amuñu type de retour fii nii defuñu retour xaa ñu koy retourner fii retourne bloc ok ñu retourner ko xool parce que première kii bi bloc bi amul type de retour dañuy retourner bloc boobu xool lu ñu indi voilà gis nga li mu def mooy référence objet bi object at a été ajouté à la blockchain léegi lii lañ bëgg formater mu bañ a afficher référence objet bi mais mu afficher ñu nom objet bi ci boppam wala index ci objet bi léegi loolu nu ñu koy defee dañuy yegg ci kaw ñu définir benn variable str par exemple fii nii mën nañ def par exemple def str am na tamit ñuy utiliser Unicode bu nekkee Python 2 nga yor voilà mais ñun Python 3 laay utiliser moo tax str mën na def le travail ñu def return fii tamit damay def format par exemple dama koy formater comme te texte laay récupérer dama koy formater def la bloc bi fii nii ok moo nekk lan numéro par exemple numéro bloc bi dièse self point index ok léegi ñu xool ba xam lu muy indi parce que lii nii message bi référence objet rek lay indi voilà comme ni ngeen gisee up to 6 points je pense que voilà mu ni la bloc 14 ñu yegg tuuti xool fu ñu commencé voilà am na 1 2 3 voilà 2 bi mu ngi nii a été la bloc 2 a été ajouté à la blockchain boo xoolee sànq référence objet bi la doon affiché moo nekk nii léegi affiché nañ ko en texte clair mbokk yi doon seen Xarala Academy ma yaakaar ni jàll ngeen si vidéo bu baax formation bi xawoon na gudd parce que wax nañ ci lan mooy blockchain wax tamit liste en Python ak tamit nooy définir algorithme de hachage léegi code bi dinañ ko dugal ci GitHub boo cliquer ci lien bi suuf vidéo bi rek di nga gis code bi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel